seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi déglu ci groupe laaj ak tontu ci diine ak feneen fu ñu nit mën a dégloo ñoo ngi koy nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu nettalib gaa yi baax yi ñu koy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi tey nekk suñu juróom-benneelu jotaay tey bi day wax ci luy saafara sori yàlla. benn nitu yàlla bu ñuy wax Sufyaan ath-Thawri dafa mas a am ku ko laaj ne ko yow Sufyaan man de dama sori yàlla bëgg nga tettal ma lu may faj. waaw maanaam daal jàngoro sori yàlla ku sori yàlla lan moo koy faj. Sufyaan ne ko da ngay wut xasum ragal yàlla xasum sellal da ngay wut xasum sellal wut xobi muñ wut itam naliiti toroxlu mooy luñ nal comme limon boo ko jëlee nal ko la cay génne naliiti toroxlul yàlla nga boole yooyu nag teg ko ci ndabul ragal yàlla sotti ci ndoxum wattandiku tere yàlla yi soo paree nga togge ko ak sawaraw njàqare nga baxale ko ak sawaraw njàqare mooy di tiit boo ko toggee ba mu ñor nga segge ko ak bàyyi xel yàlla maanaam seggukaay bàyyi xel yàlla soo noppee nga jël ko ak loxob dëggu nga jël ko ak loxob dëggu naan ko ci kaasub jéggulu yàlla gallax ndikoo sàmm te sori lépp luy xir ak bari mébét yu bari loolu boo ko defee des na la saafara ci sori gi nga sori yàlla muy kon bind bu am solo boo xam ne nii mu ko waxee ku ko jëfee noonu yàlla mën na laa musal ci sori ko. asalaamaaleykum.